Yes. Bismillah. Waaw bismillah. waaw maanaam yëf yi di moom xam nga ñëpp tegal suñu bët ñi ko fekke woon ñoo koy fekke waat yal nañu ko yàgg a fekk ci biir si ndax lu yomb laay la loo xam ne si day yokk fu mu toll di wàññi ak luy wàññi ko fu mu toll di yokk buñ dabee yàgg wala yàgg dab leen rek mu leer nañ kon nag la sëñ Bay Jaxate waxoon ne sëriñ bi yàlla na nu may ak mucc may nu njëriñ ak fan mu gudd ak wér teg ci nag dinu wis sëriñ bi yàlla na nu may kàttan ci def lu ko sax te sax ci nag sunu diiru dund sax ci mbégam loolu rek la ñuy ñaan yàlla te rafet gën dolli ko rafet njort dolli ko xel mu dala xol bu sedd bu sedd na xol lool. ñëw bi tey lu ko waral. ñëw bi li ko waral mooy ndigal rek toolu bay ci toolu sëriñ bi rek sëñ Bay Jaxate daf ne toolu sëriñ baa ngi nii yoolu ki koy bayee ngi toolam bi moo di ndigal yoolam bi moo di ngërëm ngërëm li làmboona nag mboolem lu dee fi gërëm nit yi ngëneel ki barkee ki faree ki dërëm ak naar yi góor ki taax ak jongamaa ki lamam te pay ga yi di ëllëg lay jox ku nekk payam kon liggéeyal sëriñ ku ci nekk sa xel war naa dar sa xol war naa sedd sa njortit war naa rafet ndax sëñ Bay Jaxate day wax ne mboolem ku lay topp nag dee ko wan lu koy dool li ngëm ak rafet njort lii nag koo xool te amum xel wala nga am ay bët dana la dolli ngëm dana la dolli rafet njort loolu lan la. maanaam jëf ju rafet ji ñuy def Sëñ Tuubaa doo mu tax ndax jëf cër bi la yàlla cëral dafa kenn ku nekk da nga ko war a xam ndax Sëñ Tuubaa mii suñu njiit day wax xasidaam gu siiw la gis bul xuloo boo ko déggee da koy tàmbali ci alhamdulillah aqil mubin man kaw nu liyaaya bin alal kitaabil mustabin maa jami ini an dem ba cant ya bëri mu ne zakartuhu isxazani bi xidmatin maa isani sant naa ko ngir li ma def lim ma nooy may liggéey rasulullah alayhi salaatu wasalaam kon nag kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa sa yeboo sa xel dal sa xol sedd ndax fi mu ne central courant ba nga ca Ndakaaru waaye ku lonk fi nga war a lonk buñ contacté ñëppay tàkkandoo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw da ngay wax ci maa ngi bëgg tuuti rek foofu fu la jógee këram la jógee tey muy xar yi nga xam indi na ko war ko jébal sañ saxal moo ay alal lan nga jébal. waaw maa ngi de moom xam nga li muy def mooy dundal ndax Sëñ Bay Jaxate day wax ne nan bokk farlu te seenu jëm ko wax lu rafet ab lar bu manqué te sangam mat ñu mottali ko bon gi nu bon bu mu tax nuy naa ko yërmande nit ab lar bu manqué te sangam mat dañ koy mottali sëriñ bu mag bi day def da koy noppi maanaam àggale xam nga lu noppi loo xam ne lépp bay koy jàngi mois bi ba àgg ci ab xëyta zaati maal attaay dafa am kilifa gu mën a jàng goo xam ne dafa dégg arab jàng ba ak si foofu mu jaaxal ko la mu ñëwaat ci sëriñ mag bi ne ko man di jàng naa ko lépp aw yoon lépp a neex waaye damaa am lu ma ci xam ndax ab xëyta zaati maal attaay moo ma jaaxal desal fi sama jëmm te boole ci ay may te dama fiy nekk ku ñëw ma ne la baa jàmm nga dama bëgg lal bi ma toog ku fi toog bu ëllëgee ña fi ñëwoon lañ fi daan wut si bu ñëwee fekk fi fa nekk di ko joxe dama ko daan joxe
sax barke Seex bi barke Seex Ibra Faal yàlla yàggal bàyyi la ak sa njaboot gi barke Maam Seex